jërë ngeen jëf jaajëf Abdoulaye Diop jërë ngeen jëf Aliou Ba ak ñoom Abdoulaye Adjara ak Passepartout Maysa Mbaye maa ngi leen di kontaane bu baax a baax auditeurs yi déglu RFM yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal yéen a seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane maa ngi ziar. maa ngi lay ziar sama waa ji maa ngi lay bégee di la ziar di ziar Ndiaye di ziar waa réew mi ak waa bitim réew les sénégalais de la diaspora yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi. yàlla na ko def ci biir kër yi yàlla na ko def ci bërëbu liggéeyukaay yi yàlla na yàlla def jàmm ci xol yi. waaw def jàmm fépp. ku bëgg jàmm yàlla na yàlla may jàmm ku bëggul jàmm yàlla na la yàlla may jàmm. amiin yaa rabbi. amiin waay. aji ak Mamadou Mohamed Ndiaye maa ngi lay ziar lom da ngaabu. maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax Ababacar. maa ngi nuyu inspecteur maa ngi nuyu waa Sénégal. nuyu également comptoir commercial de plomberie du Sénégal. parce que ñoom ñëpp xam nañu ne partenaire la ñu ci xalaas. CCPS spécialiste ci wàllu sanitaire mën ci matériel plomberie. wàllu tuyauterie ak matériel irrigation. ñi nekk ci tool yi di bay xam nañu li may wax ndax matériel irrigation yi baax. yi gën yi moderne yi garanti la CCPS di jaay champion la ñu ci ñooy champion bi réew mi soxla. comptoir commercial de plomberie du Sénégal lépp lu ngeen soxla ci matériel sanitaire matériel plomberie tuyauterie wala ay accessoires PEX wala Galva. demal foofee nga xamante ne ji moo di ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. rue Valmy angle Ngalandou Diouf am nañ fa magasin. rue Floris angle Grasland am nañ fa magasin waaye rue Tolbiac angle Faidherbe bu CCPS am na fa magasin. numéro téléphone bi 77 517 98 29 77 401 55 69 wala 33 821 14 80 Ababacar. am na solo donc yow kii Bane li ma la bëgg a laaj mooy temps yi nga toogee 3 jours ku la bindaloon pour nga toog. sama médecin. ban hôpital la. docteur Mboub. waaw dama bëgg ñu bindal ma. Ndiaye di sama faar yi laay Ndiaye damaa mel ni ku tooy. billaahi Ndiaye damaa mel ni ku dog. docteur Ablaye démb 15 heures laa dugg sama kër mënumaa jug mënuma def dara ba tey suba. il faut ñu bindal ma 72 heures. yow médecin nag. yow fi mu ne nii amul médecin am na mais dama bëgg comme yow sa bos moom mooy. non sama bos su la seetee du gis dara ci yow. sama bos man la mën a gis. léegi nga dem seeti docteur Koura Seye Ndiaye bëgg certificat médical ay lunettes la lay bindal. boo ko ne docteur yi mu ne ma demal dinaa ko jënd. ak yàlla noo koy lijjanti. sonn naa waaw da ngay médecin nit day am avocat. am médecin am lépp am naa loolu yëpp. mais damaa xam boo yeggee. léeg-léeg nga dajeeg médecin yu jub. waaw. dana bëgg a noppalu mu ne la lu nekk sa yaram gisuma sa yaram lu jar sama médecin man lay déglu daa bëgg xalaas ak diggantaan su ma ko nee bindee ma 72 heures. nga libéré du ko bind. bindee la ko vendredi samedi dimanche. loolu mënta ne. dëgg la mënta ne bindal mu bañ. ayca bar xalaas bu njëkk bi nga ni lu mu wax naa noppalu de. noppalu ci la dem ba hôpital ne leen da ngeen may hospitalisé. c'est que da ngay bàyyi dem maanaam soo yemee ci sa liggéey rek. bàyyi di dem ci yenn kii yu inutile yi. sama liggéey la di yem ci sa liggéey rek. loolu sama liggéey la di. waaw da ngay wàññi liggéey yenn saa yi nag. xam nga li naan boo wàccee fii magasin yi ngay dugg ak yooyu. si sama liggéey la waaw encore nangu sa bopp. xam nga li naan nangu sa bopp. da cee baax dugg sa ruq mën a kan nangu sa bopp. man bu weesoo animateur bi damay liggéey ci beneen affaire. ba yeneen i bagages. waaw loolu xool sama noon yi. baan doo dox ba dajeeg man de boo ma xool ci réseaux sociaux yi doo dox ba dajeeg man kon kay ci liggéey bi daan ne. réseau yi may dundal lii may dundal. en tout cas daal ndaw. day fexe ba du am jot. waaw tu as vu. waaw tu as vu. soo fexee ba doo am jot. noppalu lu bari ñu ne kii daa tayal. voilà c'est ça. boo liggéey lu bari. ñu ne daa bëgg liggéey daa bëggee kenn. daa bëgg waaw kon nooy def. c'est bon c'est bon kii bu wàccee fii day dem ci bureau ba lay toogee kii bu wàccee fii bureau ba la jëm. occupe-toi rek. fexeel ba bul am jot. en tout cas day li may wax daal mooy. yàlla di may lu ñu mën a jàpp ba mën a faj suñu teraanga. amiin yaa rabbi très important. baan waxtu wii nii. ñiit a ngi tëdd. di góor di magum jëm. lu bari war ko. mu war a jóg te xamul fu mu jëm. laay dëgg la. mu war a jóg. dem lijjanti ji. te xamul fu mu jëm. yàlla defal sutura. amiin am solo fu ñu jëm. sunu maire ba démb. maire ba nga xam ne dafa am jëkkër joo xam ni. dafa daje ak moom rek. ni ko yow yaay diw doomu diw ak diw mënu ko waaw. sa maire tubaab. waaw sénégalaise la mais dafa jàngi woon ba am bac plus 8. nga fii daa tax tubaab. waaw nekk fi cadre di liggéey yàlla may ko teraanga. daal ci ay wax yi ma jot nee nañ daal ay mbokkam xam nga rek dëkk bi moom ak ni mu mel. mu gàddaay dem bitim réew. sëyam fi a tas mu toog daje kooku nag.
kooku nag ba mu duggee ak moom ci moom maire bi muy tëdd di gént kurus ñu koy jox kurus bu demee laaj ko ay mag ay borom xam-xam ñu ne ko da nga war a jël wér de salaatu faatiha. loolu koy expliqué nga ñu ko woon démb liñ bëgg a xam tey mooy lu ca léegi nag ba ko waaj a takkee. waaw muy wér heure buy wér ci biir kër gi ay jaan dañ koy wër ak yooyu jëkkër ji naan ko bàyyil wér foofu la tolloon jaan yam doon gis. déglu li ci topp. voilà les serpents ngay feebar yaa ngi waxtu yaa ngi lu nekk daj naa ko je résume dama daan wàcc ci cave ici à dëkk bii ma nekk di def samay julli wird dans une cave mais même foofu dañoo fa daan su may am jàmm rek mooy bu ma duggee dans une mosquée j'habitais pas très loin d'une mosquée fala daan dem bu ma génnee mosquée bi ñu toppaat yaa ngi boobu waxee ñu ne ci déprimé dépression et cetera ça n'a pas trop dans ta tête ndoy ban bu ma commencé julli dafa mel ni da nga jël immeuble nga teg ko sama kaw bopp bi c'est enflé de partout tu as vu les photos que je t'ai envoyées depuis la tête jusque sous la plante de mes pieds yëpp lakk ndekete il a été en Inde donc jàng foofu yëfu satanique yi def ay pacte avec des djinns lépp luy lu bon di luxus xaalis di rey nit di dofloo nit di feebarloo nit di loolu mooy sa spécialité te loolu muy def ak man wér de Tidiane wér de Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu waarda wa nabi mënul ànd ak moom li muy def sous le même toit li gënoon simple mooy qu'on se sépare ku nekk jël son chemin et c'est ce que j'ai fait je suis partie j'ai demandé le divorce mais ba fii may wax ak yow ce n'est pas la peine def naa moo Sénégal dem naa ci région yu bari fuñ ma wax ne ni kii mun na la faj mun daw na fa sous région bi fii tous les pays que nous entourent dem naa fa je n'y trouvais pas de répit chaque jour ça augmente douleur bi métit bi li ma dépensé mënuma ko évaluer 10 millions et 10 millions entre les billets d'avion les hôtels les sarax yi sacrifices yi plus de 20 nag xar bi bon c'est même pas la peine d'énumérer tout ça je suis tombée sur certains wax dëgg ils ont fait de leur mieux et des fois il y a eu des moments de répit j'ai eu de l'apaisement et puis ça revient même bu ñu profiter de la situation pour m'exploiter ce n'est pas un problème pour moi l'essentiel rek naa wax encore sax que man nag la mais sama doom yi di ay xale ay ndaw ba ci sama sët bi nga xam ne xale bu tuuti jusqu'à l'âge de 2 ans il parlait normalement et brutalement mu noppi ñun ñëpp la jël tey la ñu tijji nit ñi donc jaaxle désespéré moo tax ma ñëw de ton côté pour voir naa wax daal tous les musulmans du Sénégal ñu ñaanal ma di ñaan ñi nitu yàlla yu baax yi nga xam ne nitu yàlla luñu dëgg am nañu pouvoir boobu am nañu possibilité soigner ce genre de problème ma contacter leen ndax man ma mën a génn ci li surtout mes enfants et mes petits-enfants surtout ñoom ndax man lu nekk def na ko bu doon sagoom la dee naa dof naa paralysé aveugle damay dugg hôpital tubaab yaa may faj mais faj médical la faj mystique bi ñoom mënuñu ko xamuñu ko boo leen ko wax sax je te dis on va te prendre pour un dingue looloo tax j'en parle même pas avec eux. maa ngi lay remercier de m'avoir écouté surtout maa ngi lancé un appel nitu yàlla yu baax yi nga xam ne vraiment man dara du tax te àddina tant que maa ngi ànd ak sama sago suma julli ak samay wérdi yi ma bàyyi ko déedéet lu nekk def na ko ba fii may wax ak yow je suis en vie moom ci boppam sax jaaxle na parce que pour moins que ça rey na ay nit waa ji c'est sûr et certain que dañ ko envoyé ci man kii faj sama doom bi Mauritanie ba gis nga ni mu déformé woon mu reprendre son aspect humain moom mu njëkk a wax kii nga nekk bu dee nit la aussi 20% la li ci yëpp seytaane la et dañ ko yónni et il n'y a pas été le seul à me le dire et je sais que on l'a envoyé kii ma ko envoyé aussi xam naa ko jarul may chercher loin duma tooñ kenn
duma accuser kenn, c'est dans ma propre famille, dans mon entourage. Côté jàng, côté liggéey, am situation, donc il faut que ñu xeex la ci loolu. Ndoye Bane, cupidité, jalousie, méchanceté dans ma famille, yàgg naa ko subir. maa ngi subir ba léegi. moo tax c'est très clair. Je n'accuse personne de loin. C'est ici tout près, à côté de moi, ce que je... Donc, kii dañ ko envoyé directement sur moi. Il l'a dit, ça fait 10 ans que je te cherche. Li tax mu quitté Sénégal dellu si fi di tumuranke bi. Ce n'est que ça, des jalousies, des méchancetés autour de moi. dégg nga Ndiaye li nga wax démb rek fu nit di muccee. dana doy waar de. te dégg nga nee na moom leer na ko ni ki ko yabal ñi ko yabal. ci famille lañ jóge. ci famille lañ jóge. te waa ji bi mu dajeeg moom avant mu koy takk dañ ko 10 ans ngi nii maa ngi lay wër 10 ans ngi nii maa ngi lay wër bi mu ko wëree ba gis ko da koo takk te ndaw si ba léegi lii ma lay wax nii moom la nekk di dund jamono jii may wax ak yow. ba démb bi ñuy wax man ak moom loolu lay dund. te ñëw na Sénégal wër na sous région bi Afrique fu ne pour faju fa mais zéro ñu bari profité nañu nee nañ ci alal ji mu am lekk alalam jëlal koy hôtel saraxeloo koy gileem ay saaku ceeb ak lu ne mais dara mais jaaxle moo tax mu ñëw tey jii ci xalaas ndaxte auditeurs yi ñuy xalaas fu ne lañ koy déglu. te borom xam-xam bu nekk da koy déglu. waaw kii nag xam naa ni dafa woo ñëw fii pour ñu boole kook nit waaye nag kii suñ koy boole duñ ko booleeg ku ndaw borom xam-xam dëgg du la laajee million. parce que fi nee na Mauritanie am dem premier problème bi mu njëkk am sax mooy. li muy wax nii pour nit gëm ko. gis nga lii. il faut que nga di borom xam-xam bu mën a gis li muy gis. baa nga dund ko comme moom. parce que xam nga réew moo xamante ne ji tey boo fi gisee benn jaan bala ngaa gis beneen jaan. da ngaa dem dëkk ba. nga ne booy wér ay jaan dañ lay wër li leen njëkk laaj mooy fu jaanee di jugee. ñaareel ba mooy nee na yi koy dal bu ko daanelee kanamam day changé. ak kanamu njabootam. xam nga loolu tey bala koy nit a gëm te pourtant lu mën a am la de. te photo na ko de da koo photo ni kanam gu normal gi ak surtout kanam gi déformé kanamu doom yi kanamu sëti et tout am na ku ko témoigné. loolu yéeme na de. kii nii. kii di waaj wax nii. waaw moom moo ko témoigné parce que kii moo ko doon jàppale déglu ko. xarit la maa boole woon ak moom mu yóbbu ko ay affaire am wante affaire yi bu xasee bu dugg ci kër ga du am jàmm ba ni muy génne fanaan na ci waañam fanaan na ci kii ba ca jardin ba ci période hiver tànk yi dandat mu ñëw ci hôtel ba won ma ko wax dëgg yàlla lii mu daj jaañi di ko topp mu ñëw di ma ko wax di ma téléphoné di jooy ak jaan ji mu doon tëdd la ci kaw lal bi noo xale bii salaatul faatiha mu ko téye woon te pourtant xale bu baax ku mën a dimbali nit te yàllaa tax ku mën a dimbali nit te yàllaa tax wóor na yàlla lii mu la wax yëpp c'est la pure vérité ay diplôme am indi na ko ci hôtel ba ba won ma ko ay doomam xam naa leen mariage doomam comme ni ma la wax lépp ci man sama loxo bii la jaar maa ko defal lépp yóbbu ko dama daan togg fii sax di ko congelé bu may dem di ko yóbbu fii et la souffert même doomam bii sax bu umbee dañu téye ëmb bi xale bi pour mu bañ a juddu sama xale bii nga xam ne dañ maa booleeg moom tam ci beneen situation moom laa ko booleel mu may jox ay affaire ma di ko yóbbu jox na ma xaalis bu bëre ma defaral yaayam këram jox na ma xaalis bu bëre ma jëndal ko affaire koor mu ko distribué waa koñam nit ku baax dëkk ji nag man xam naa ko mës naa ko gis une fois à l'hôtel bi ma demee di jëli ay bagage am ci laa ko mës a gis dégg naa nag ñu ngi may wër wante yàllaa leen ëpp doole ndax lépp loo xam ne dama ko doon def ngir yàlla am yërmande ci moom muy sénégalaise may sénégalaise mu wax ma problème am ak yeneen yoo xamee ni Ndoye li ngay góor loolu moo tax waxuloo ko kon boobu man duma la ko wax ndax loolu rus naa ci sax yenn li ko waa ji doon def rus naa ko man bàyyi noonu rek nag teg yëpp ci loxo yàlla te ku ko mën a dimbali ko te yàllaa tax ñun nag li ñu mën ñi ko ciy def di ko dimbali di ko defal ay ñaar defe naa ni loolu moo ko suufee ba léegi baax yi muy def ak li muy gëm ca tarixa bi looloo ko jàpp ba léegi salaatu faatiha gii muy def waa ji
Djily non elle a souffert mais yàlla baax na. lii tax jëkkëru dox daje am nga garaaw Njaay. muy wax de elle a souffert am na yu ñu mën a wax. ak yoo xam ne mënuñu ko wax yooyu xam naa ni. dinañ ko jéem a gëstu xool. tamit xel la rek na loolu moom boo ko xawee dégg sax xam ni am na yoo xam ne moom xel moo koy mottali rek. waaw yooyu moom. lu yéeme na Njaay. yéeme na ci yàlla. Njaay. lor nañ ko de léegi man bala mooy sori wala yooyu amoo ci information mais moom am nay doom. am nay doom waaw am na ay doom même doom yi ci boppam ñi ngi dund lii maire bi di dund. maa ngi la koy wax maire bi doom yooyu am na ñuy doom moom it am nay sët moo ay sëtam a nekk sëtam yi tamit am na sëtam boo xam ne dem na ba am 2 ans xaw ma 3 ans daan wax jékki-jékki waxatul. léegi moom est-ce que du dellu ci ñu ko joxoon wérd bi moo exposé leen situation bi. non est-ce que wérd bi la. mais ku jaamu yàlla ci kër gi non mënu nekk wérd bi dafa am leneen lu ci laxasu moom. mais dem ca ñooñu xëy na du ñàkk ñoom xam-xam bu ñu ko mën a baaxee boo xam ne da koy muccal. waa ji daal bu fekkee nee nañ wérd bi moom moo koy xaw a aar. bu demee ci ñi ko jox wérd bi moo koy aar ak su duggee ci jumaa di wérd bi daal du gis dara du ko jege mais jëkkër ji nee na ko wérd bi ngay wérd ak sa julli yi bari yi la bëgg nga arrêté ko. su tëddee ak moom ci kawlaal bi si yeewu guddi day jaan lay gis ci kawlaal bi. waaye ndaw si wax na ak man presque lu mat 45 minutes. mais moom du ñaan baat. sëy ba tas na ba mu jël ay bagaasam dem. gisutul waa ji mais ba léegi mi ngi dund waa ji ndaw si doon wax témoin bi nee na moom it waajaa ngi koy wër. waaw waajaa ngi koy wër bëgg turam ak am ay information ci moom quoi ndaw si ci boppam ndaw expliqué na ma loolu. ki témoin nii nee na man sama tur da nga ma ko nëbbal ndaxte man mii waajaa ngi may wër. ndaw su tëddee ba guddi su yeewoo jaan lay gis ci kawalaay bi te moom waajee tëddandoo te nee na moom xamul yaayu waa ji xamul papa waa ji xamul fu waa ji dëkk ci dëkk bi. xamul benn mbokkam xamul xam nga xam li ñu war a lijjanti ci réew mi Njaay lii ci la bokk. waaw mais bi ko waa ji di takkit nag du woon xale de. ah. bi ko waa ji di takkit du woon xale de maanaam responsabilité yi moom nag moom la engagé de. xam nga mais nag xam na dugg na ci sëy bi te tayu ko. xam nga de waa nga dajeeg nit lu mu la wax nga ne waaw ba mu takk la te bitim réew lañ daje. mënu ko 10 ans ngi nii ma lay wër koo xamul noo koy wëree 10 ans ni ko diw nga tudd fii nga dëkk diw sa papa diw sa yaay fii nga daan liggéey def nga nangam nam ndaw si ku amoon daraja la fii ci dëkk bi jàng ba ami diplôme nekk am poste de responsabilité bu mag fii ci dëkk bi. Njaay bu fi nii mujj bàyyi daw ba fi nii mujj. moom femme bi ñi nga xam ne moom ñoo ma bokk xam naa ne ñoo yónnee waa ji rek wala ñu. moom koy wax na ko. dégg mu ne ku ma jege la man li ma gëm ba léegi mooy bon bu ma ci sore sax ñu continuer. de mais indi sa xalaat. waa déet non parce que di wër di ay jaan di la wër loolu daal dafa xaw a dafa dis torop nag. soo génnee foo mënti def te dëgg nit yeewu gis mu soppaliku jaan. ñii du ñàkk internet yi am nañ ci xalaat. néew ma amul de. maa ngi leen di xool maa ngi xool internet yi fii nii gars yi nii. femme yi suñ doon wax femme yi façon jëkkër yu ne la ñu am de. da ngay gis jëkkër ju tëdd fanaanoo pyjama nga yeewu guddi fekk ko mu ngemboo yooyu yëpp day am de gaa yi jigéen ñi suñ doon wax du baax de. oui waa ji ñi ngi moom lu ko daal. waa ji ñi ngi mii dañ koy wër xaarim ñi ngi mii benn femme a koy wër. nga ne da ngay sa yeewu gis sa borom kër gi am. ay abaa génn nañ sujet boobu de pare nañ ca de. waaw mel na moo tax nga bëgg ko romb nii. ok waaw xam nga rek soppiku ko rek la ñuy wax soppiku waaw mun ngaa gis sa fanaanoog sa jabar tamit mu sol sa biir de nuyu bu jekk nga jékki gis ko mu woddu yëpp day am di. am na ñoo xam ne dañuy yeew xaaju guddi peut-être liñ sol xaw leen déranger ñu su meeg sol la ndaw si yow fekk la nga tëdd non Njaay nit ñi dañoo bari ci àdduna bi te fa wute façon nit bu ne dafa am. te dëgg sa jëkkër yeew gis ko mbete arène nationale. mën nga te dëgg sa jëkkër fekk ko maam karaw nga yeew fekk ko mu leel yooyu yëpp day am. waa ji ñi ngi nga ne lu mu def. dal gereesu yeew wala nga dem. nee na xam nga comme fan yi damaa tooy ba àdduna yëpp xam ko nee na ma wut gereesu bëy wala ma dem massage bi ñu toll nii affaire massage dafa sensible goo xam ni bëgguma ci wax nañ dem ci kii. xaadim ñi ngi mii. daa am femme bu koy wër bu mu amal doom. femme bi ñoom ñaar dañ doon génn ba bay waaj a sëy ba mujjul am mais ñu am doom xaadim ñi ngi dem. woo ko ni ko ëmb naa. mu woowaat ko ni ko ndax am nga doom mun ko am naa doom mais doom ji dafa faatu jékki-jékki xaadim ñi ngi woowaat ko ni ko wax ma dëgg mun ko dama la doon nax jékki-jékki xaadim ñi ngi jël gaal yi
te mën na doon nax ci lan doom ji faatu na wala ëmbalul. ci léegi nag doom ji faatuwul nag. mais doom am na moom. doom am na. léegi nag ci diggante bi nag Xaadim ñu ngi dem na ndaw si am fi beneen jëkkër jël gaal yi dem jëkkëram joo jël gaal yi dem kenn xamul egg na kenn xamul eggul ba mujj sëy boobu ñu tas ko xale bu jigéen bi amaat beneen jëkkër nag boo xam ni mbokkam la muy ñetti góor xam nga. léegi nag jëkkëram ju mujj ji dafa yaakaar ni jëkkër ju jee mu ba ndaw si tem jël gaal yi dem. moo jur doom ji xale bu jigéen bi yor. fekk ka njëkk a jël gaal ga dem fekk ka jur doom ji takku ko woon. mooy waa ji sant ñi nga. waaw ne waaj naa de. waaj man moom damaa réer. kon ma teg élément bi nga déglu. ayca. ndax 2008 damaa nekkoon fii Ndar am benn waay bu tudd Xaadim Ñing nag mi ngi nekkoon fii nekk fi ak benn jarbaatam la nekkaloon fii ak yeneeni moroomam ñoom ñett ñi Tuubaa la mu jóge woon kenn ko jóge woon Ross Béthio Rissaatool ñu nekkoon fi daan liggéey ci usine gaz bi ma nekk fee moom di bëgganteeg moom bon suñu diggante dëgër lool benn bi sax ay mbokkam ñëwoon nañ fi ñaari mbokkam ñëwoon nañ fi di dox si ngoro ci samay mbokk waaye dañ fekkoon sama papa tukki ñu ne léegi nag nañu xaar ba sama papa ñëw ñu soogaa dox sëy bi ci diggante boobu napp dal ma fi yàlla def ma jël ëmb ci moom bi ma jëlee ëmb ci moom nag man tamit ma daal di génn am fu ma dem nekkatuma fi woon bi ma demee ba am doom woo ma téléphone bi ma ànd sama doom parce que maman bi ma demee topp na ma sax mais après ma ne ko yow da ngay wàññeeku nga dem bi ma demee ba am doom topp na ma ànd sama doom mais boobu am naa gàccee mu dellu si samay mbokk di waxu doom ji ma ne ko doom ji te dafa gaañu waaye ginnaaw gi diggantewaat nañu fi man ma maa ngi yaraax ma ne ko man de sa doom mi ngi nii ba daan na sax di ma woo naan ma ana di ma ko laaj lu bari mu ne ko mi ngi fi moom tamit may wax ne ma am naa jabar ba am naa ñaari doom am naa doom yu tudd Fallou ma ne ko foo tëkkee jabar mu ne ma kokki laa tëkkee jabar waaw kooku nag boobu ba léegi nag diggaatuma ko xaw ma ci lu mu nekk te doomam tey dem na ba dëkkër waaw doomam dem na ba dëkkër dama dugg ci la woon ba léegi waaye xam naa ne bëgg na gis papaam bëgg na xam papaam ndax dama jëkk triste sama kanam ba jaaxal ma doom jaay ñi ci man may ñaan fu mu mën a nekk na bàyyi xel ni am na doom bu jigéen bu ko bëgg gis lool bu ko soxlaa gis man mii di wax ak moom de tey maa ngi bu mu sëy te ñaanuma ci yàlla génnati mukk ci kaw suuf mu jëlee paas ñu dalaat dans 3 mois 4 mois rek ci laa am doom bi ma amee doom jigéen d'après woowaat na ma dama laaj ndax am nga doom waaye boobu itamit bëgguma mu dellu si waat dëkk ndax xam naa ne boobu toll woon naa ko foo xamante ni jaraloon naa ko lu ne ci àdduna ma xamal ne ko doom ji dafa gaañu naa doom waaye dund laa ko wax diiraan déggaatuma ko bu di ma amaati borom kër am na jamono mu dégg ko mun ma maa ngi yaraax Dakar dama lay lay dëgg-dëgg ndax yaa ngi ak sama doom wala yow ma sa ma ne ko maa ngi ak sa doom dama la doon tooñ rek waaye maa ngi sa doom lépp ndax gàcce gu ma amoon ci sama sob boobu gàcce gu ma amoon ak kersa ak xam si ma bokk xam naay kan ak ki ma doonoon ba loolu dal ma taxoon ma amoon kersa googu lu ma metti lool dafa am beneen waay bu ma takkoon bu ma takkee man tamit dem ci boto yi ne ma maa ngi dem yaraax damay dem ci boto yi waaye bi mu demee ci boppam itamit dellu siwul xam ne moom su ma nee ba léegi samay mbokk dem ci ay mbokkam ñu tas sëy boobu kii nag ñëw takk ma ki ma takk nii sama mbokk la waaye pour moom kee dem moo jur doom ji déedéet pour moom kee moo jur doom ji samay mbokk jëkkër ji loolu la ñu foog waaye kooku juru ko samay mbokk samay yaay samay papa yi xam nañ ni kooku juru ko waaye ñun mun maa toog di ko wax kenn mbaa ma koy expliqué ko kenn parce que famille bi ma bokk la ak askan wi ma bokk kër famille laay sëy kër gu mag laay sëy maa ngi fi bëgg yàgg lool te mosuma fi am benn coow mosuma fi am wax kenn mosuma fi yëpp daal moo ma ci xaw jaaxal. mais Ban yow da nga ne woon bu jàllee dinañ gën a comprendre mais dafa gën a lëj. non yéen dégluwu leen fii ngeen di nekk di wut di régler seeni xarmat
Baan kii moo yaa ngi indi nii Baan marché bi ngay jox njaay. Baan kii moo envoyé message ni Baan ay salaire loolu rek passeport la moo arrêté dégg nga ndaw si da doon génn ak benn xale bu góor bu tudd Xaadim Ñing ca Ndar 2008 génn Xaadim Ñing bay waaji sëy mais sëy bi mujjul woon am faf ñu am doom bi ñu amee doom quelque temps après Xaadim Ñing dem ñoom ñaar gisanteeguñu Xaadim Ñing ñibbi Tuubaa ndaw si dem feneen Xaadim Ñing woo ko mënu ko sa doom ji juddu na waaye dafa gaañu boobu nee na ndaw si nee na mi ngi ci gàcce xam nga rek jigéen su ëmbeeg yooyu. jékki temps après mu woowaat ko ni ko dama la doon nax rek maa ngi ak sa doom jékki-jékki déggantul ak Xaadim Ñing dem am jabar kokki waa ji ndaw si am jëkkër yóbbaale doomam. ñu toog quelque temps doom jëkkëram jooju mu am jël gaal yi dem wóoruñu ko ndax yegg na wala yeggul ndaxte teg nañ ay at ak nii. kenn déggu ko kenn gisu ko. mbokk yi dajaloo waxtaan tas sëy boobu. ndaw sa daal di dem célibataire waat àndaat ak doomu Xaadim Ñing mbokk yi waxtaan may ko seen benn mbokk muy deuxième jëkkëram maanaam aw farlaam ak benn jëkkër ak jëkkër ju mujj fi muy ñaari jëkkër mais ñaareelu jëkkër bii ay mbokkam ak i fameem dañoo jàpp ni doom ji ndaw si yor doomu waaj a tukki gaa ji jël gaali ga fekk doomu doxaankat bala déedéet dafa am doxaankat waaw léegi xam nga luy laaj bi jëkkër ak ñaari jëkkër xam nga luy laaj bi pour mu leer ndax Xaadim Ñing nga jur doom ji voilà ki ñuy lam-laame nii ñoom ñaar kay waxtaan nañ ki ñuy lam-laame nii xam nga daf ko njëkk ne ko doom ji gaañu na waaw ñëwaat ne ko dama la doon nax ndax amul lu xew ci diggante bi mu yoraat beneen doom di wut kum ko bàyyee ñëw jiiñ ko Xaadim loolu moom parce que nan nga mën a jëlee responsabilité doom ak nu mu neexee nga ne góor dama lay nax dafa faatu après nga retourné waat ñëw ne ko am na est-ce que maanaam loola mu wax foofa amul déjà doom bi faatu dëgg ci mu amaat beneen doom di wut kum ko parrainé changer histoire at yi doom ji am man laay laajte at yi doom ji am 2008 la xale bi la xale bi juddu xam nga lu ñu war a bàyyi waaw xam nga la ñu war a bàyyi am soxna juróom-ñetteet la xale bi am soxna mu am doom nga bàyyi ba mu am ay ñaari at ñetti at ñeenti nga bëgg a lijjanti li mu paase gis nga Njaay mais loolu am suñu ginnaaw mu ngi suñu ginnaaw yow xam nga ni kii am na doom après nga accepté ci loolu la moo tax nga bëgg a bàyyi ba tey bëgg a xool 8 ans ci ginnaaw wala 5 ans ci ginnaaw ci lu mu nekkoon mais sa yoon nekku ci yow loo nekkoon d'autant plus que ba nga ciy dugg xam ne am na passé quand même mais doom ji doomu Xaadim Ñing la na Xaadim ñëw rek président de la République président du gouvernement de collaboration de l'organisation du président de la République par la République résidence du président de la République doon mo demeure historique situé dans la quartier de Dakar Plateau capitale Sénégal construit en 1902 bi sama pal ba xam naa yàgg la ilaha illallah mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF le port Sénégal Senghor Dia 1964 ba 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat nu xaaran ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko kala roon fa lay woote salaamaaleykum oui ça va na ngeen def ça va sant yàlla ba joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote waaw maa ngi tudd Modou Diop quoi Modou Diop waaw dëkk fii ci Mbadane Modou lu waral sa woote ci palais bi ci waxtu wi ñu toll nii waaw dafa am lu am solo loo xam dama ci bëggoon waxtaan ak président quoi bu ma ko mënee jox nga jox ma ko quoi non président mii dafa nekk réunion dafa xaw a jàpp tuuti ba ni dafa xaw a jàpp dafa nekk réunion waaw d'accord ba tey léegi est-ce que su ma la waxee li nga xam ne moom laa soxla est-ce que di nga ko wax président insha allahu rabbi moo ma fi teg waaw kay man célibataire laa quoi waaw mais instant yi nii bon dafa am loo xam ni dafa metti trop quoi ndax ak sedd bi oui ma bëggoon jot président waxoon ko ni kon ensemble nañ fa voté benn budget boo xam ne pour célibataire bu ci ne ñu jox ko jabar yoral ko dépasse quoi waay sa oui parce que nag loolu dafa jaaru ndax vraiment li ñu dej ci sedd bi yooyu di ñu bëgg a rey guddi bëccëg suba ngoon cuuraay bant bi boo ko taalee balaa yàgg mu soj la non célibataire dañ ko war a jox considération bu doy sëkk ci réew mi parce que dañ leen a jàppee ñu tekkiwul dara waaw léegi yow ma ni sëñ bi oui léegi célibataire bi ku la ko teg état bi nu la ko état tegee waaw parce que état bu fekkoon voté nañ benn budget boo xam ne ci ensemble pour tous les célibataires ñu yoral la dépasse bu del la kër jox la xaalis nga jox la benn xale bu jigéen bu baax bu jekk mais loolu suñ ko defoon kon ñun du ñu semé waaw Samba yow fi nga dëkk am nay jigéen kay yow yaa ngi liggéey non xëyuma gontuma mais maa ngi maye célibataire la buy ma xëyoo gontoo te jigéen ñi nag dañoo soxla ku leen di yor waaw léegi nag waaw moo tax ma ne la état nañ wut lépp jox ñu ko nañ wote budget bi buñ ko voté buñ ñu joxee loolu lu ñu yore jigéen ñi ko jaru ñuy liggéey maanaam budget daal pour célibataire yi oui pour célibataire parce que ñun dañoo bokk ci askan wi
et puis dañoo war a considérer. ah kon yéen célibataire yi considéré wuñ non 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 parce que koo wax kii de célibataire la rek lay wax mais pourquoi man baat boobu moo may bëgg a rey kii daal célibataire la mel na yow doo nit quoi. waay mais loolu fan lañ ko teg célibataire nit la ni droit amee ci droit de la femme droit de l'enfant mais droit de célibataire pourquoi pas mënuñu ko appliquer fii ci Sénégal. waay Samba. mais dafa jaadu xam nga ni bu ma xoolee kër yi nga xam ne ay dañuy sëy nga xool cuuraay la léeg-léeg ma faratu ci cuuraay lu gilli sama bakkan ni neex. sama yaram daw mënuma ci dara mais loolu non nañu jox suñu yàlla. buy ma. Du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce mardi 9 février 2021. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1329 tests réalisés, 188 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 14,15%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous avons eu 61 cas contacts suivis par nos services. Aucun cas importé n'a été enregistré au niveau de nos différentes portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Et 127 cas issus de la transmission communautaire ont été notifiés et répartis comme suit.